hello yéen ñii suñu mbokk internet Banlieue production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi ci suuf ndax moo leen di permettre vidéo bu ñu dugal ngeen dëkk cee jot bye bye. Nazir sëriñ boobu Modou Lo jox kaala bi. muy sëriñ bi yoroon beeke yi wala. déedéet Nazir soloon yére bu weex bi. sëriñ boobu ñu jëlee Gambie. waaw. lépp dina leer après. kooku Nazir la tudd. Nazir. sëriñ boobu xanaa dafa xamante ne waa Pikine. déedéet waxuma tudduma Pikine de. waaw ah ok da nga bëgg a wax daal Eumeu Sène dañ ko sopp. déedéet. mais Nazir boobu laay wax. waaw. waroon nga maanu daal. ah Nazir pour Nazir Mandu. Nazir. laay wax Nazir. waaw. soo xoolee si image yi col bi Modou Lo kolo. bu ñuul bi ko jox. waaw xam naa maa ngi Gambien boobu Nazir. waaw. waroon na maanu. man Gambie def naa fa 15 jours seen anniversaire kii dégg nga. fi mu nekk fi mu jàkkaarloo fa laa duggoon. doon dem di aari bi sam bopp. Nazir boobu. mais est-ce que Nazir tamit du mu loolu ko fay. non mais garaawul lépp dina leer. non mais lépp da nga ko war a leeral. non man non du ma ko leeral dina leer. dina leer yàlla dina ko weer. kooku yàlla moo koy weer. barke yàlla dama ne la Modou Lo mën nañu daan nañu. non xam nga. xam nga moo tax ma ne mën nañu daan nañu. ñun ñi ñu doon daan. ay doomu jaambur lañu. Balla Gaye ñun dañ ko daan ñaari yoon mu daan Modou Lo ñaari yoon ñun bi ñu ko doon daan dañ doon bëgg ñoom ñu nekk ci naqar ñun tamit dañuy gëm yàlla rek. léegi kon ñuy wax ne làmb. Pikine. ñooy malfaiteuru làmb. nga baal ma ci comme ni ma ko waxee ton bi. parce que tey suñu nee Pikine ñu ne waa kër Modou Lo ak Pikine. bu ñu nee Pikine ñu ne waa kër Balla Gaye ak Pikine. bu ñu nee Pikine ñu ne waa kër Guy gi ak Pikine. kon est-ce que nekkul ne Pikine itike boobu ñu leen di adressé tamit nekkul dëgg parce que Pape Sarr bu fekkee Pikine ñoom à tout le moment ci coow rek lañ leen dégg ak yeneen adversaires yi. parce que tey pour man Modou Lo Balla Gaye rëy na lool mais jàll na fi dégguloo coow dégguloo xeex dégguloo xuloo police amul plainte amul dara amul. te pour man combat Modou Lo Balla Gaye combat du ko gën a rëy. xam nga man tey ànd naa fekk mbër bu nekk. bëre nañu écurie bu ne fii ma ànd si kenn musuma arrêté wala benn mbër musuma jiiñ ne Pape Sarr moo jote kii Pape Sarr léeg-léeg musul am à part man ak Serigne Ndiaye arène nationale. arène nationale lañ jàppante man ak moom ñu teg ñu ci auto police bi xam nga may nuyuwaale monsieur le ministre moo woo commandant Thioune demal ñu bàyyi Pape Sarr. yaa ngi may dégg à part loolu dégg nga mais man amul benn mbër bu mu mës a àndal ba indi violence benn coow moo mës a am muy Ama Baldé guy gi waaw. boobu moo laa mës a dem ma fekk ci coow te man ndaayaan sax laa nekkoon di départ fekk ñu ne ma eggul dafa am coow ci laa demee man police point 1 boobu ñu ngi yóbbu Ama police point 1 loolu laa daal laa xam ni te xam nga làmb la daal xam nga mooy loolu làmb man xaw ma violence ci làmb xaw ma musul am musuma yàqal mbër man defaral mbër laa xam. garaawul dañuy tàggatoo. waaw mais balaa ñuy tëj émission bi. ñu lay xamal ne tamit Balla Gaye mbër la. moom Pikine li leen benn dimanche la rek ñu daan kenn. réeroo amul ñàkk waxtaan moo am. te tamit boo leen ci continuer di waxtaan yàlla mën na dimbali. ndooy mu génn ci jafe-jafe yi mu nekk. à part loolu tamit félicité Modou Lo. parce que di ko xamal ne roi des arènes du lu ndaw. loolu lañ naan ku yàgg ci teen baag fekk la parce que Modou xañ na moom tamit liggéey na ko ci làmb ba yàlla def tey mu nekk roi des arènes ñuy xamal Eumeu Sène tamit ne ko làmb nii la ak daanu ñoo ànd Eumeu Sène andil na Pikine tàkkusaan kon waa Pikine tamit ci loolu Pape Sarr lan ngay tàggatoo. may tàggatoo daal di félicité Modou di baalu ak bépp encadrement wu Modou Lo boo xamante ne rek Pape Sarr génnee na ci combat bi wax ju ñagas waa Géejawaay tamit ci combat Lac de Guiers ma koy waxaat Lac de Guiers tamit Lac de Guiers kenn musu ko dégg ci dara mais fu mu juumee rek fi mu ne ñun ñoo tooñ baabooy ñun ñoo tooñ maa tooñ baabooy man du ma tooñ jéggal naa ko nag mais tamit man Pape Sarr bu nekkee mus naa jël wax dara Lac de Guiers ma koy jéggalu Balla Gaye tamit ak Sa Thiès xam nga
pour ma wan ni Balla Gaye waruma ko wax dara ndax andaw sama nit la Omar Baas tamit maa ngi koy jéggalu bu baax parce que geste la defoon combat am ak Bombardier ak Eumeu Sène moom mu dëkk Guédiawaye Bombardier dëkk Mbour waaw ma koy nuyuwaale di ko jéggalu parce que sama nit la te làmb mu ngi may yàqal samay nit ñooñu ñëpp samay nit la ñu andaw tey xam nga soo gisee may waxee noonu di waxee xool sax sama waa ji mooy am nu muy def man may wax mais billaahi wallaahi taala dañ may jox micro sax bëgguma wax Balla Gaye dara ndax andaw ak Balla Karfat xam nga li ma wax nii xam nga di jéggalu di leen jéggalu képp koo xamante ne rek tey mu ngi yeewoo Géejawaay tey ma jël sama micro mus la wax dara ci làmb xam nga ma leen di jéggalu di nuyu guy gi bu baax waaw lu tax mu koy nuyu day jël suñ ko dekkee micro day wax ci Eumeu Sène lu baax mu koy nuyu di nuyu Saa Kajoor xam nga parce que tey Géejawaay ñun dañ faa am kër parcelle ñun dañ faa am kër suñu kër a ngi fa suñu kër maam a ngi fa dégg nga non loolu du dara loolu làmb la loolu làmb la xam nga tey du sonal loolu làmb la nañ dem làmb mu ngi suñu kanam te xam nga dama koy bàyyi ak suma rakk yi parce que xam naa ne bii nga may mujjee introsé parce que wax naa ko depuis bi Eumeu Sène jëlee roi des arènes ma ne ko su damay bàyyi moom moo ma woowaat bàyyi bii ma ko bàyyee bi neexuma parce que si défaite laa ko bàyyee. kon Pape Sarr day bàyyi làmb. non sama tànk dootul tegooti làmb. incha allah loolu parce que làmb mu ngi may yàqal samay rakk. mu ngi indi samay noon ak samay rakk te defuma leen waxuma leen mu ngi yàq samay xarit ay nit ñu ngi ciy bàkkaarlu si man te man dama leen bañ a lakk ku gis Pape Sarr da ngay tege ne Pape Sarr benn kii la dégg nga lu munuma si egg mais déggoo li ma gis nga Pikine bii nañu jéem a essayer xool lu Pape Sarr def fii ba mu egg fi man damaa gunge tey ba ñu egg barke Rasulullah Bécaye Mbaye mu ngi may dégg fii ëpp na 22 litres yoo xam ne yëpp top 5 lañ leen di dugal man maay dem ba foofu dindi ko maay dem foofu di ñaan di dem di wax di dugg si karaajo boobu karaajo mu ngi fa di dem ci xam nga nu mu tudd ñoom Mao Cissé ñoom ñëpp xam nga dama sonn ci booy yi mais nañu maa ngi koy ñaax booy yi nañu bokk ndey bokk bàyyi. kon daal exclusivité bi leer na. waaw Pape Sarr désormais dootul teg tànkam làmb. li des sama dund laa la wax. sama doom bu nekkoon mbër sax duma ànd ak moom ci làmb. macha allah Pape Sarr xam nga waaw li may tàggoo mooy damay nuyu suma yaay bu baax di ko baalu ak di ko masawu parce que démb ba léegi nelawul sama yaay. di ko masawu def na lu ne nag ci làmb ji di nuyu waa Gambie yi xam nga sonn nañu trop maa ngi teg nuyoo bi Dembo Dieng di nuyu waa Gambie yi di nuyu waa Ndaayaan di nuyu Pikine yëpp di leen baalu ak di leen masawu comprendre parce que tey man lii defuma dara metti na parce que champion bu mel ni Eumeu Sène waru daanoo nii ñépp loolu lañ ma wax làmb la ay doomu jàmbur lañ doon daan may nuyu waa Kër Lobaat yi ñëpp ci kaw commencé ci nuyoo bi aw di Lobaat wàcc ba suuf ci Cheikh Fall sama turandoo doom di nuyu suma doom di nuyu Pa Omar ñoom ñu ngi ba Torino Baba mu ngi Suisse di nuyu Abou Fall booy bu baax la booy bu sonn ci man la Alex Thiam billaahi xaalis bu bëri yu ma takk foofu ndaayaan noonu ak billet yi t-shirt yu ma defar yëpp Alex Thiam moo ma ko jox ak Ndiago Euro xam nga Laye Gueye Pape Diouf Bébé Baas maa ngi nuyu Ndiago Euro nag bu baax a baax di nuyu waa Pikine ñi ma jàppale si combat bi yëpp ba pare di jéggalu nag autorités yi nga xam ne noonu tey dem leen doon yóbbu ci mbër yi man ñooñu dem leen di jéggalu commencé ko ci Birandour ne li des sama dund man Pape Sarr dootuma leen indil mbër parce que sonnal naa leen trop autorités yi nekk Pikine ñi nekk Cité Lobaat Technopole ba ñi nga xamante ne tey xam nañu ma xam duñu sax seetaan lamb billaahi wallaahi wa taala ñi ma daan yóbbu ci mbër yi duñu sax seetaan lamb xamuñu sax luy lamb mais dañuy ñëw yëkkati seen teraanga may ñëw di ko jàppale man daal ñaan naa leen ni jeex na dootuma leen indil mbër di des sama dund dootuma leen indil mbër xam nga di leen baalu ak parce que sonnal naa leen trop sonal naa leen trop di lancer appel mbër yi nag nañu jaar feneen parce que bëggatuma ñuy ñëw ci man dimbali ma ci lii wala dimbali ma ci tiset kaay yóbbu ma fii man Pape Sarr arrêté naa làmb
arrêté naa lamb bàyyi ma suivre sama doom bi parce que tey mu ngi ba internat ba fële xam nga almadi xam nga nekk bëgg naa nekk ci ay mbiram xam nga toppatoo sama kër. ma toppatoo sama kër parce que man maay sama taawu yaay kër laa yor. comme mbëri yor suma métier. dégg nga yor sama métier sama rakk yëpp ci man la ñu gisee liggéey bi may liggéey ba tey ñu ngi si yor seeni soxna. comprendre nga si koñ bi tey koñ bee ma dëkk tey muy koñ gu lobaat tey munoon naa def comme ni waa koñ bi di def ak yooyu noonu xam nga wala toog benn place du ñu def mais damaa dem di liggéey nekk fa di dimbali suma ndey dimbali sama baay maa ngi woo nag di ñaanal képp ku yeewoo Seras. jaajëf Pape Sarr. jaajëf yéen ñi abonné Banlieue production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification su la vidéo bi neexee bësal j'aime